d'assister aujourd'hui. Colonel Ndo. Une très belle prestation. Le chorale des baïonnettes est toujours un moment très attendu du défilé. Et vraiment, ils ont également assuré une belle prestation. Et la prochaine étape? Et là, on va passer au défilé à pied, qui sera animé par la clique du Prytanée militaire de Saint-Louis. Ce sont les écoles militaires et paramilitaires. Voilà, c'est les écoles qui vont défiler en premier. D'abord le Prytanée militaire de Saint-Louis, Charles Thioréré. De musique. Elle est sûrement un des éléments les plus visibles du Prytanée militaire de Saint-Louis. gis nga ko sànq cadre yi bayonet bi rafet na léegi nag ñu waaj a jàll ci école yi militaire ak paramilitaire Prytanée militaire a ngi nii. waaw école yi xam nga dégg nga Dakar baa ko dégg nga Ndar gars yi ñu bari fa la ñu jàngee mais loolu Dakar baa ngoo dafa am lu mu def ci biir arme bi ak ni ñuy yare su yàlla parce que gone danaa ko di wax piccum naawtal la su màggee day naaw kenn xamul gën garab lay dal loo koy lebe rek lay lu baax moo tax tey ñoom nag la ñuy war a xaar ñoom itam ñu yegsi bu ñu yegsee am na solo lool mais li ma la ma Sénégal daal tey génn na li ma amit ci matériel génn na ko xool na boppam mais li ma gën a neex Ahmadou Bamba ci feet gi mooy cosaan li ñu génne li ministre culture génne aada ak cosaan gox yëpp Waalo Kajoor Bawol Siin Saalum ñëpp génn ku ne wane sa cosaan ñu colug démb loolu moo lay wan ni feet gi ñi ko moom tey doon xeex ba lii ñëw gis nañ ci seen bopp. wallaay rafet na neex na ci teewaayu njiitu réew mi nga xam ne kontaan na loolu tey boo ko gisee mu ànd ak xaritam président bu Gabon. mais Gabon ak Sénégal dañu yàgg wax naa la Cheikh Ahmadou Bamba juróom-ñaari at la def Gabon tibul toogul tegul ci gisul ku ni dama ne mu ni boo demee Mayomba fa mu nekkoon ci Mayomba nga xam ni bu quartier gay maaj bu jëm ci boromam am jumaa juree jàkka jum fa defoon ñu jindi jàkka ji di ko sànni ku ñuy wax yëlli sëy di jàppante ak soldaar yi di xeex ak ñoom waaye bi jumaay njaarim ji nuppee ba yëlli sëy jógee Ndar ñëw fekk Serigne Touba te doon xeex jàkkaam jëwoon ci buntu néegam ca Mayomba sëñ bi da ko nu yeggal xool jumaa ji bi yëlli sëy ñëwee ba gis jumaa ji bi mu ñëwee ba Serigne Touba dafa daanu ci kanamam ni ko jumaa ji sa jumaa ji moo taxoon may xeex ak Touba bi ndekete yàlla fay na la Gabon dañoo yàgg ak Serigne Touba wax naa la diggante Cheikh Amadou Mourtada digganteem ak ki nga xam ni kii mooy Omar Bongo bu ñu mësee dem Gabon ba Bongo di ko recevoir mu ànd ak ambassadeur bi Père Babacar Kama am na boo xam ne bii président Gabon bi daf ni nañ ko may pendant 10 minutes ne ñëpp génn muy xool Cheikh Amadou Mourtada bu di ko xool ne li may wax sëñ Mourtada di ko dégg li may wax mënu ma ko dégg waaye na may xool rek ma di ko xool président Bongo mu jiitalaat sëñ bi mu ñëw loolu dafa am solo ndeysaan Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi jooy sans waa ji xam nga dañ ko tuddee Serigne Touba ma indi Mayomba indi Lambaréné indi Port Santi mooy Cap Bissau fukki officier juróom-ñaar dañoo tax Serigne Touba ci garab ni fetal leen ñu fetal ba mel ni génn guddi ahlu badar wàcc war ko xaadim mu mara selima ci dëkkale ngir Serigne bi li mu daj Gabon tibbul toogul moo tax yàlla fay ko tey li mu ko fayee moo tax maa ngi yem fii parce que Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi jooy ndeysaan maa ngi yem fii gaa ngi ñëw. Voilà la divertissement au passage de la Prytanée militaire de Saint-Louis. Le Prytanée militaire Charles Thioréré de Saint-Louis. Alors la clique est une structure d'animation spécifiquement composée de tambours, clairons, grosses-caisses et cymbales, à la différence d'une fanfare. Pour en faire partie, les enfants de troupes de toute classe doivent réaliser de bons résultats scolaires et avoir une conduite des plus exemplaires, perpétuant la tradition d'excellence et des disciplines si chères aux Prytanée militaires de Saint-Louis. Ils reçoivent une instruction et entraînement quasi quotidien sous la direction d'un sous-officier du bataillon de la musique des forces armées. La clique du Prytanée militaire de Saint-Louis ouvre et assure l'animation du défilé des écoles militaires lors des célébrations de la fête de l'indépendance nationale. Et juste derrière la clique du Prytanée, on assiste au passage de l'école du Prytanée militaire. Donc là, l'école du Prytanée militaire sous les ordres du colonel Abdoulaye Mbengue.
Le Prytanée militaire de Saint-Louis, ouvert pour la première fois en février 1923, sous l'appellation École des enfants de troupes de Saint-Louis du Sénégal. Elle devient Prytanée Charles Théroret de Saint-Louis en 1974. Sa devise est savoir mieux servir. Le Prytanée militaire de Saint-Louis a pour mission de dispenser aux élèves recrutés par voie de concours d'un enseignement secondaire général, une instruction militaire, une formation physique et morale les prédisposant à la carrière militaire. Le Prytanée militaire est organisé en 2 brigades, placées chacune sous la responsabilité d'un officier subalterne. L'école se fait remarquer constamment avec ses excellents résultats dans les examens et concours au niveau national et international. Mais il convient également de noter qu'au Sénégal et dans de nombreux pays africains, que plusieurs structures militaires, paramilitaires et même civiles sont sous la responsabilité d'anciens enfants de troupe. Le détachement qui défile devant vous aujourd'hui est placé sous le commandement du colonel Abdoulaye Mbengue. Derrière le Prytanée militaire de Saint-Louis, nous avons l'école militaire de santé aux ordres du dentiste-colonel Amadi Baro Mbodj. Moyenne des écoles d'officiers du Sénégal, l'école militaire de santé a été créée en 1968 et baptisée Général Jean-Alfred Kalou à l'occasion de la célébration de son cinquantenaire le 24 avril 2018. L'école accueille des représentants des pays amis de l'Afrique de l'Ouest et de l'Afrique centrale depuis 1970 et demeure un bel exemple d'intégration africaine avec la présence de 12 nationalités étrangères. Elle a pour mission de former des officiers médecins, pharmaciens, chirurgiens dentistes et vétérinaires pour les besoins des armées et de la santé publique. Elle dispense en outre aux élèves un enseignement complémentaire militaire et médico-administratif. L'école a pour tutelle la faculté académique, la faculté de médecine, de pharmacie et d'odontologie, et l'école inter-état des sciences et médecine vétérinaire de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Donc, concomitamment à ce cursus universitaire se déroule la formation militaire. En effet, à la suite de la réussite dans le concours national sélectif, les élèves officiers recrutés débutent leur parcours militaire par la formation initiale du combattant, qui est une étape fondamentale et incontournable pour toute nouvelle recrue incorporée dans les forces armées. Par la suite, cette formation militaire se poursuit essentiellement au cours des vacances universitaires par la participation obligatoire des élèves officiers à différents stages organisés au sein des centres d'entraînement tactique et des bataillons des armées, dont les brevets parachutistes, brevets de conduite militaire et brevets nautiques. À présent, nous assistons au passage de l'École nationale des officiers d'actifs de Thiès sous les ordres du colonel Samba Fall. Alors, l'École nationale des officiers d'actifs est créée en 1981. Aujourd'hui, elle s'est imposée comme la pépinière des élites militaires sénégalaises. Relevant de l'état-major général des armées, elle forme les officiers d'actifs des armées, de la gendarmerie nationale et de la brigade nationale des sapeurs-pompiers. Elle forme également des officiers de réserve, tout en contribuant au perfectionnement des cadres en cours de carrière. Les élèves officiers défilent avec présence dans leur tenue de tradition djambar, un reflet des valeurs militaires sénégalaises. Cette tenue est composée notamment du coufnet, d'une chemise blanche, col dolman, du turki bleu ciel, d'un pantalon bleu nuit et d'un ceinturon en tissage traditionnel. Donc là, nous